naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexu ma wax la li xew ci rimas kon sunu gaal gi yëgle kaay gi ne moo ndax ñun ci mujjum jamono lañ nekk moo akri zaman lam lii lu mu doon ñoo jar naa laaj def fi toll nii kat moom fi ne nii terminus de lay xam nga fa bët yam dëggalees nekk nag ay bés yi ñu génn daanaka saa soo xëyee rek ñu ne diw faatu na saa soo xëyee ñu ne am na ku nu faat mbaa ku nu rend ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar nañ dem ëpplo mbir mu yéema te doy waar dee xew ca buntu police bu Ngent libération yëgle kaay ni ma oh chaîne d'horreur à Thiès Nord moom kay lii kenn daa xamul lees ko mën a dippee waa ji day rend na boppam laa la wax ci kanamu police bu Ngent ubbil yéene kaay bi ca kanamu police bu Ngent la faatu daw di rendi boppam ba ni dal daanu ata boobu sax kay am na yëgle kaay yi fësal xam le ni jàpp na ci as loxol xale ba mënee boppam rek ji maa la ko wax diital ba rëcc laa la wax yëgle kaay gi ne moom waa ji ci jëmi boppam daa di rendi boppam ni dal daanu daa di faatu ca saasa emu ndoy mi yëgle kaay gi ne dafa am jafe-jafe xel de ubbil yéene kaay bi moom ci seen jëmi boppam ay waajuram ñoo ko indi woon ci Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ngir muy traité wu di faju ci ab fajkat boo xamante ni ña ngi kaa dippe guérisseur ab sëriñ mbir mu yéeme te doy waar mi de jar naa waxtaane ma ni jar naa defi tegtale ki jàmmoo ndax kat mbir mi daa doy waar l'observateur yëgle kaay ni mën nañ dem seeti banque boobee di woy ci turu BHS moom ci jëmi boppam laa wax benn koo xamante ni ab banquier stagiaire la moom daal ci benn compte boo xamante ni compte dormant la compte buy nelaw la fexe ba sàcc fa 10 millions francs CFA ana ngor daa jeex ci réew mas kon sunu gaal nañu dem ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ñetti manifestant la ñu jàpp ca ña nga xamante ni ñoo jàppoon police ba di dóor li ko faagaagal ci li nga xamante ni moo di manifestation yi yëgle kaay gi ne jàpp nañ ñett ca ñoom moom takk der bii de borom les vrais patriotes yëgle kaay gi ne di Boubacar li ci jëmi boppam ànd naak Omar Dem ak mouvement religieux pour l'émergence yëgle kaay gi ne daal dem seeti ko waxtaan ak moom daal di ko mastaw moom mi nga xamante ni kat moom lañ doon faagaagal ci manifestation yi nga xamante ni moo amoon ci Cees kaay benn dëkk ñaari gaar lu ci am ba des daal jàpp nañu ñett ca ñoom réew mi quotidien yëgle kaay ne ma kaañ dem seeti cité Baraka de Liberté 6 woo pop foofa la fa xew yéeme te doy waar ab gaz bu ni mbellati defati ay victimes yu doy waar meneen mbir mu doy waar libération yëgle kaay daal di ko indi teg ko ci table ji ni ma inceste viol intimidation ak menace de mort lépp la waa ji di wóo ci turu Pédramé daal di sëf ci kaw doomam jilee yëgle kaay gi ne di ko partagé di séddoo doomam joo xamante ni jigéen la jo am fukki at ak juróom ak benn waay buy wóo ci turu es jaata ñoom ñaar ñu séddoo ko op di sëgg ci ay waay lii ci rimas kon sunu gaal fii de la toll lu ne ngay dégg rek muy jombaa jonge ñu koy suleka wax ak waxtaane kaay ñu waxtaane l'observateur yëgle kaay ni ma ñi nga xamante ni jàppoon nañ ne ay candidat lañu ba war na dem ci jongante yi ci weer wii nu nekk ñoom ci seen jëmi bopp laa wax waaj gi nga xamante ni moom lañu waajoon li ñu jotoon a investir perte gi nga xamante ni moom lañ jàpp ni nag des ko perte ba kandaar ci wàccaayu élection yi leen ñoom de bu nu wattuwul nag ñu daal di yóbbu ca yoon état bu Sénégal ngir mu dàmp leen ndax kat ay contrat yoo xamante ni jotoon nañ ko am ba jot a def la nga xam ni moo di joxe xaalis ak yu ni mel lépp la nu romb nañu dem ca seeti waa Walfadjri l'observateur yëgle kaay ni man licence ba nu retiré tax na ña nga xamante ni ñoo di ay pionnier ña àndoon nag Sidi Lamine Niass di jóg di xeex jóg nañu nag taxaw jël li nga xamante ni moo di combat bi teel ko seen bopp ni sunu xeexa te naa dinañ def lépp loo xamante ni rek tey ji bu fi Sidi nekkoon dina ko def kaay ñu wax ak yow Le Quotidien yëgle kaay ni ma fi mu toll nii kay pression bu saf sàpp fatt trej moo dal ci kaw njiitum réew président Macky Sall xoolal ma jàngalekat yi nee ñu bu 9h jotee tey jii dañuy tëj daara yi débrayage ku ne ñibbi sa kër député Yewwi Askan Wi daal di taxaw nag saisir mboole seen juróom-ñaari saasi ne du nu bàyyi de déggal loolu waa aar sunu élection ne ñoom itam dañuy manifesté wu Monseigneur Benjamin Ndiaye ne jàpp fa mu jàppoon rek ne àndu ci waa yaana maar sol seenu daal tribune yëgle kaay ni ma démb kay ña nga woon ca kër Bougane Gueye Dany contre mboole seen rapport bi lee mboole seen 39 députés Yewwi Askan Wi déposé nañu recours ca conseil constitutionnel moo ndax bi le reporter bi na ngay laaj naan mbaa du am conséquence ci doxalinu commission d'enquête parlementaire ci mbirum guerre bi nga xamante ni moom lañ tuddoon ci conseil constitutionnel Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma cocktail explosif moo xam syndicat yaa ngi yëngal élèves yaa ngi yëngal étudiants yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy wàllu diine ji fonctionnaires yi architectes yi politiciens yi ñëpp ci mbedd bi manifestant ba ci magistrats yi ñoom ñëpp bëgg na noo wane seen bopp ci rapport bi les sociétés civiles enseignants yi ak mboole seen ñi nga xamante ni ñoo fas yéene waxtaan ngir mankook njiitum réew président Macky Sall waxtaan ak moom ci wàllum rapport bi lee ñoom nuppi na tey kay du yomb seetatët déberia jàngalekat yee ko woote bés bi le jour yëgle kaay ni ma waaja toj na kaas ya Souleymane ci jëmi boppam wax na ca TV5 ne njiitum réew président Macky Sall ak njabootam tuxu nañ ca Maroc wala ba ni lii fake news la ay wax yu wérul la APR taxaw temm ci jàppale leaderam te mooy quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal mobilisation bu fata tarej lees nara nemmeeku contre le report ci àjjuma jile gaa ñi bëgg a sol lu weex tàll laa wax dem ci jumaa ji jullee ko laata loolu école yi daal di tëj ñoom sax dem nañ ba naan buñ sañoon mboole seen xutba yi ak waxtaan yi ci jàkka yi moom lay dënku ba ci église yi yépp daal di wax ci li nga xam ne moo di toxalum élection yi lee ñu ni talaata bi nu jëm nag rassemblement populaire la
gaa ñi neen du nu bàyyi fi léegi am nu leen bëgg të doy na waar te yéeme na nañ dem ca wàllum wéq jiital ga Lamine Camara ak Ismaïla Sarr ñu fas yéene laale bu 20h jotee stade yëgle kaay ne ma du xam nga Elimane Ndiaye ak Abdoulaye Seck buñ sañoon nag ñu gën leen a jox gëdd ci équipe nationale ndax ñoom ñaar ci seen jëmi bopp ay ndaanaan lanu de ku ne xam na ko ñoom ñaar ñii ni leen jëfandikoo ci kaan bi des na bu nu leen mayoon temps de jeu ñu wane seen bopp moo alin kon dégg nga am waa kon baax na wala asima la wax li lu ci am ba des daal réew maskolo sunu gaal moom jàmm dong lees fii ñaante yàlla na fi sax dàkk sëy laati bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yii ne gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf jàggeen jëf mbokkee xarit yi dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk rek ci Thiès Info mbokk yi fekk nañ leen fa ngeen nekk ak fu mu mën a doon ci biir réew mbaa bitim réew jaajëfal leen jox leen seen wàccuwaay mbokk yi ñu leen di fàttali ni leen café am na waaw 78 453 48 86 pour li nga xamante ni moo jëm ci wàllum koor gi képp ku ci bëgg café rek daal di ñuy seet si bu ko defee ñu jaay la café sachet yu 1000 francs yu 2000 dëppoo ak li nga xamante ni moo di libre bi café gi kenn raxu ko café kese la ak li nga xamante ni moom moo di jar café gu neex a naan boole ak mburoog ton wala mayonnaise mbaa lu la neex ay ca mi noonu kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñuy teewlu fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ku bëgg ci café gi 78 la 453 48 86 waaye yéen waaru woo leen waa bàjjen xujja lii nag moom tey nag moom lii moom tey faaw rek nga wax ci nag waaw bu subaa ma dugal sa vocal bi ci groupe bi ci revue de presse bi bàjjen xujja diñ ci wax waaw ndax réew mi kat kenn daa xamul lu muy niru rey na nit rey na tey nag rey na boppam xew rendi na boppam ñun de xuma fu nu ne awaay ñi lu leen di xabtal nag awaay yow lii de jar naa laaj moom lii nag de lii moom jar naa woote réunion nag sëñ Abdou Salam Sarr faaw nu def ci ay tegtal ak jàmmoo sëñ Ndiaye Yacine faaw nga wax ci nag man de damaa jommi ci réew mi waa réew mi nga xam ne moom saa su nekk rek moom nii rek faatu na tey faat na boppam takk na buum ci boppam sa ndaamtal ngay dégg rindi na boppam jam na morom ma te lii ay jamono ca ñoom maam dama koy wax di ko wax ak a waxaat tey ji am na ci sa ñoom maam ñoo xamante ni tey ji say sunuy maam boo leen ni woon pëkk Moustapha Ngóone sunu maam Moustapha Ngóone tey jii boo ko ni woon pëkk ni ko moo tafa mun laa nga ne ko ca Sénégal ca sa dëkk ba ca Sénégal nit di jël na paaka rindi boppam mbaa nit di jël na paaka rindi moroomam danaan la déet loolu day doom sàlla amul ca Sénégal am na ci yoo xamante ni ci film rek lañ ko daan gis waaye léegi mbir mi daa mel ni télé-réalité rek kenn xamul lu muy niru waaye lii daw na yaram waay sensibilisation bi na mat nit ñi nañu waxtaan nañu sensibiliser tey nag gaa ñi nee nañ àjjuma ji moom ñépp lu weex la ñuy sol waaw ci jumaa yi mi nga kon ñoo ko déggandoo ay ca kon mbokkee xarit yi dëkkandoo yi waaw maa ko diggee maa ni képp ku commentaire ma tudd saw tur da ngay gaaw nag ca commentaire ba nga tudd turu mboole seem ñi nga xamante ni rek yàlla dogal nañu commentaire ñu jaajëfal leen ci teewlu gi ak topp gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy topp également ci Thiès Info ayca ñu dem tuddal yaa ko diggee di yaa ni ku commenté nga tudd turam di Lahat Diop sama xarit maa ngi koy bigee bu baax a baax Abi Faye Binta Sarr mii sama nit la ñëpp xam nañ ko loolu moom Mia Diouf mii ku ne xam na ni sama xarit la maak moom ci xuloo ko àndaat la nu dëkk maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bigee di bigee Oumar Diallo itam di bigee Michel Tine sama xarit la Fatoumata Binti Diallo El Hadji Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Kane itam maa ngi koy bigee bu baax a baax maître Abdou Kane ku ne xam na ko nag maître Abdou Kane avocat à la cour kii ndongo yi nun koy waxee avocat ndongo yi maa ngi koy nuyu ma Alaaji Mor Gueye sopp na bi sama xarit la Abdoulaye Dieye ku ne xam na ni sama nita nuyoo nan ba tey Chérif ayca mi ngi noonu Issa Dangoura maa ngi koy nuyu Cheikh Wade nag waaw kay mani nuyu naa ñëpp Ndeye Fatou Ndiaye coxal sama xarit ñëpp laa nuyu bàyyiwuma kenn honorable député Fat Chène Aïcha Keba Dia maa ngi koy bigee bu baax a baax Baye Modou Yaat di tem maa ngi kaa nuyu Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy bigee di bigee borom Khadija boutique sama xarit ma jéem a jaxate bëjji maa ngi koy nuyu bu baax a baax di bigee kër yaay Khadi Events ñoom itam sama nit la ñu maa ngi leen di bigee Abdou Salam Sarr Serigne nay leer Serigne
Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu di ko bigee di ko jox wàcc waayam di ko toccami ko sama xarit la yée waay yow kenn la ci réew mi café gi ni mu koy guuxe kenn du ko ni guuxe ci réew mi Pulo maa ngi laa nuyu bu baax a baax Mor Seck itam Amina Pugi maa ngi bigi sama xarit Lat Bol moom mi nga xamante ni moo ne ci bool yi baax yi ca marché central ku ci bëgg rek vaisselle yi encore gaa ngi jub si daam kunta maa ngi lay nuyu bu baax a baax Modou Lay bi itam Maouda Kane maa ngi koy nuyu Ousmane sama xarit maa ngi koy bigi wallaay ndeysaan waaw cum mi ngoog Omar Ndiaye maa ngi koy bëgg bu baax a baax di bëgg astu sama xarit la Sam Seck ngi nii ba jibi maa ngi koy bëgg bu baax a baax Lamine Ndiaye Abdou Diouf sama xarit la Abdou Diouf moom sama xaritoog moom ñëpp ko seede ay fay itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu dinu bàyyi xel bu baax a baax ci Thiès Info kon nag mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi foofu rek la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam di wax ni aljuma mubarak mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi am di jàmm yi yéen ñëpp rek bëgg nañ leen jox leen seen wàcc waaye suba ak jàmm ak salaam ci samedi bi ñu dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo di revue de presse bi ngeen ànd ceeg seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci Buur Siin bàyyi la ci Serigne Saliou bàyyi Modou sama dammel yi jërë ngeen jëf